kon ci ay kawti fi mu jëm waxit ne nit war na koy sétlu di ci xalaat boromam muy mbirum den ci soxla wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilayha wa ja'ala baynakum mawaddatan wa rahma inna fi dhalika laayatin liqawmin yatafakkarun newut nak ci alquran ngeen bokku dekk rek wala leg leg ngeen gisse waye lam ci wax moy kenn ku ci nek bu tangé ba tang sa morom moromam dalal ko gifal ko wacce ko su lu bax deugmal ci ci mom ñepp wax mu te ñu lañ bayyi ba soxnam ñew wala ba borom kërëm ñew bok li jaadu moy kenn ku nek warna man ci moromam lo xamne kenn mënu ko ci kenen ci té loola nak suñu borom néna bu amé bu mu len jaxam su ngeen gisé ko xamné ki ku mëna wax man na bañ bam dess soxnam bu mu len jaxam ndax huwa allazi ja'ala baynahuma mawaddatan wa rahma nass bala ci rek wa ja'ala baynakum mawaddatan wa rahma kon limi tektale moy deñ ci soxna ku ko man lu ko mat la ndax ngaddu gure wo gis warna amu dupit nga gis ko wala nga bañ ko gis wala nga xamé ko ci gure gi wala nga bañ ko xamé waye ngaddu wo gis amna aw dupit min kulli shay'in khalaqna zawjayn lol nak motax ash-shari'atu al-islamiyya ci njangalem mu leer mu nité né kenn ku ci nek sa bu démé ba am xelam daj morom doomu adamam mu jigen na dem wuti soxna ta bañ kum tassel ci mbeddi ma rek japp ci loxo luma ta bayi xel la sharia islamiyya yit bam joxagne joxagne bob wonana ba nopi ñaax ku ne bëgg na ko ñu fexé bam jappandi ci mom lool jappandalal koko ba am xelam mëna dal ci ne nam ko doon dégg kët ak nim ko gissatu ben motax suñu borom di wax ci alquran ne amul kenn ko xamne dañ nan wërta am soxla mo xam moy ku man dara wala ku mënu dara amul kenn ku ñuy xol ba ne ki tam kenn soxla wuko wërta dem kër mo xam muy doomi borom barké wala doomi ko xamne ki loxom da jot gannaawam wa ankahu al-ayama minkum was-salihin min ibadikum wa imaikum in yakunu fuqara yughnihim Allah min fadlihi waye buñu demé ci hadith yunus bi sallallahu alayhi wasallam ci fekk mu ne yeen ndaw ñi ku ci mana deñ ci soxna nako def ya ma'shara ash-shabab man istata'a minkum al-ba'ata falyatazawwaj nak djiblu way ba deug te nit diko ci sabablu moy amu njabot go xamne danañ xam ñiñ bokal bokku gu jégué ñeké de sit ñu xam la len bolé donte du bokku gu jégué guñ mëna tut lolu ci dañ ko soxna lay jaaré xamne ki baye ta xam la mok baye ma bok wala ci ay baye lañ bok ki yaayam la bokal ci nday wala ci bay wala ay bajjanam su ci joge rek soko tambale xam kenn ku nek lamiy bok mom koñ bala wala quartier bala wala dekk bala wala rewuma la wala sax ñu bok aduna bi yor ñaari tank di dox di wax lolu nak yoonte bi sallallahu alayhi wasallam mi nga xamne ci mom la jaare jangalena ana nu ñi koy wuté ñu teunk ko ci lu gatt ba ca jitu moy fas ca yene jaamu yalla fas yene mu doon sangé sulay sangé so xamné lo meuna tasselati ak lo meuna gisati ak ko meuna gisati du lu xisa beut bu ci am solo motax yaronte bi sallallahu alayhi wasallam yalla ne ko won qul lil mu'minina yaghuddu min absarihim
ku ci xass ba am soxna budé gor ney seug lek lek ku ci xass am borom keur ney gem ta baña genn sax wa qul lil mu'minati yaghdunna min absarihin wa qarna fi buyutikum muy ben jaamu ca yalla ñaaral ba moy fexé ba bu fi joggé mu bayyi fi ñi ngi koy xolé ay sëtte ki sëtter ci la ca doliku moy tann ko tannup nawlé tann am nawlé ko xamni ki ben war ngeena and waye yit man ngeena and su fekke ko wara andal wër nga wër fum duggu ñu dakk ko dem séti ku mëna andal kami mëna andal nak yunus bi sallallahu alayhi wasallam mi nga xane moy jangale kat bu mag bi neena jigen bu goor ñewé diko bëgg soxna waxna goor gëna mëna waye bu dé jigen go xamné dañoy goor go xamné dañu bëgg soxna yit waxna ko yépp nam koy tan bu dé goor yunus bi sallallahu alayhi wasallam neena ne jigen gi tan ab julit ba nopi am diine da ca doliko moy rafet jikko mene koku mom fuen ko gise gannaaw ay julit ngene da ngene mana and su fekke la nafa mom mo nafa yaw la falana la falaraf idha atakum man tardawna dinahu wa khuluquhu fazawiju waye bala waje dem bagn diko tan ba xam amna diine wala amuko momit dinañ ko demal seeti jigen ñi ñent ñi ci kenn ci ñom bu lepp mëne dajé baxna su muñta dajé bo ci amé ben na doon bañ doon xol ci yow muy ko am diine tunkahul mar'atu li arba'in limaliha wa li hisabiha wa li jamaliha wa li diniha demal xol ba xam laccel ba xam lu mi ngi liggéey ba xam amna alalam leen di sey fan jigen amna ñu xam loolu lañuy wër jigen jor ñu ne wat wataral jigen ja yor leen amna ño xam dañ nan doomi kan ak kan la ñu ne ko doomi diwa amna ci ñoy dañ nan ku ko xol xolaat ko waye amna ci ño xam dañ nan mom de foko fek ma nga tereb alquranam foko fek ma nga muru foko fek bu waxtu jotey mom yaay wax waye waxatu tak yaw neena suba ba tanal koka moy ko xamne day melni nga yor jiwu baakha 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 baakh dem ci souf su bes pek mu taw ba toy xeb so jiyé baye ko yalla yalla man nako saxal.